fan yi ñu ngi waxtaan Alpha Banane dafa bëgg a jotaay ak yow. waaw wallaahi. wallaahi du ñëw. non bon maam mën na toog ca panelam boobu di wax de waaye fii de moom góob ma ne la. non man yàgg naa ko wat fële lay dem ci mbooloo mi naan leen non soxla naa ko débat mais du ñëw. parce que soo demee bay gàggante xaliloo muy nangu Alpha Google du ñëw. te yow sax en réalité am na solo sa plateforme bi parce que moom ibaadu la. man bokkuma fenn. man Tijaan la. yow Tijaan la. lii kay. te yow sax en réalité moom nga gën a jege tuuti. wallaay moom laa gën a jege. waaw kon kay jarul daw dañoo. dinaa la wax lu tax di ñëw. waaw. capacité ak niveau xam-xamu débattre ak yow. wax dëgg neex yàlla Alpha Google yeggu. non débat nañ nag mu daw. 2 mars 2022. non loolu sax du débat daf doon essayer débat bi ngeen commencé. ndax da nga baax débat musul am foofu. dafa daw parce que daf ne nangam nga ne ko léegi neen ko def ci audio bi ci groupe bi. fii nga wax ma wax. mu daw. non dafa dem ba ci biir quoi boobu dafa dem ba ci biir ma damay xëy suba affaire yi xam nga gars yi rek. non mais en réalité Cheikh Ahmed ça veut dire que maanaam mooy li nga doon laaj sànq rek ci laa bëgg a ñëw maanaam alxuraan man damay wax ne. man loolu duma ci dara. duma ci dara lu ma yàlla dimbalee képp la ma di ko wax. waxtu julli tusubaar moom foo ko jëlee wax nga ma. mooy foofu moo ngi ñëw ci suratu Isra li duluki shams loolu mooy tisbaar. duluki shams lu muy firi ci wolof. maam mooy comme jenguk jant bi su nekkee fa gën a kawe ci moom su fa jugee rek loolu mooy duluk. oh léegi duluku shams ñëw na. léegi cet ak bëccëg bi mooy tàkkusaan du timis. non timis parce que soo waxee fajar xanaa xamoo ne fajar ni muy mel noonu la timis di mel. mais cateeg bëccëg bi mooy tàkkusaan mooy ngoon. non mais xam nga tàkkusaan dafa am diggante ngoon ak guddi. non xam nga tàkkusaan soo demee ci suratu Taaha aaya 130 yàlla mu ngi fay wane ne mu ngi yem lu jiitu sow jant bi maanaam jullik fajar mu ngi yem balaa jant bi di fenk tàkkusaan moom mu ngi yem balaa jant bi di so wasabbih bi hamdi rabbika xabla tuluuhi shamsi wa xabla gurubiha maanaam fajar balaa jant bi di fenk la foofu la yem tàkkusaan balaa jant bi di so fa la yem. ok kon yow sa waxtu julli yëpp sukkandiku waaye ak delluwaayu sa waxtu julli alxuraan moo la ko wan.